asalaamaaleykum mbokki internet Étoile TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziar di leen bégee di leen wax namm naa leen xam naa ni nag yéen a ma raw waaye nag nekkoon ci tunnel yi rek di wër man moom samay affaire moom foog may dugg ci tunnel yi di wër parce que ambiance laay wër ba pare tamit lépp loo xam ni nit bu ko seetaanee kontaan wala mu bég rek ci laay dox comme niñ ko tàmm di defee rek di nuyu ñi tëdd ci lalu hôpital yi di ñaan yàlla fëgg seen bopp ñu dellu seen njaboot. di nuyu ñi nekk ci prison yi yàlla ubbi leen bañ dellu seen njaboot lañ defoon ñu bañ koo defaat bañ faa dellu di ñaan ci réew mi jàmm di ziar ñëpp nag di béggee ñëpp macha allah képp koo xam ne yaa ngi suivre Étoile TV Sénégal rek maa ngi lay béggee di la nuyu di la sant di la gërëm di la wax toppal télé bu baax bi télé bu neex bi mi ngoog acca bu ma jógee ci loolu dañoo am benn entretien maanaam dañu am ay ndaanaan yuñ invité war a waxtaan ak ñoom ñu jëm ci le 27 décembre incha allah rabbi muy bés bu rëy daaw ñu def ko daat koy dëbb ba mu nooy neexal ko ba mu neex 100% ambiance 100% comédie waaye tey tamit ñu ñëwaat di ko waajal incha allah ñu toog ak ki nga xam ne mooy ñànko borom le 27 mi ngi toog tey le 27 rek la ñuy waxtaanee incha allah waaye tamit di ziar ki nga xam ni mooy sama ndaanaan bi Ndiago Ndiago ngi nii. ndeysaan di ko bëggee lu bëri moom it moom bi ci biir émission bi du ñàkk ni incha allah dina waxtaan ak yéen du soobee yàlla ayca ñaanko dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo ak fans yi ak soppe yi ak ñi nga xam ñoo lay suivre ci Étoile TV. waaw salaamaaleykum gars yi maa ngi leen siyaar bu baax a baax di siyaar képp koo xam te ne yaa ngi suivre Étoile TV rek di leen siyaar yéen ñëpp di siyaar sama nit ñëpp bàyyuma kenn di sant sama yaay ak sama papa ñoom ñëpp bàyyuma kenn yéen ñëpp maa leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax. ayca ñaango ni nga nuyoo am na solo macha allah waaye su ma fa jugee rek damay dox sama njaago man moom njaago rek laa koy wax waaye turam dëgg-dëgg ñàkkul ni dina ko wax incha allah. salaamaaleykum di siyaar ñëpp di bëggee ñëpp Assane moom sama waay la di bëggee képp kuy bëggee Étoile TV man njaago maa ngi lay bëggee di la siyaar bu baax a baax Assane. turu dëgg-dëgg bi naan la man maa ngi tudd Samsidine Dabo. waaw sama surnom sama turu artiste ñu may naan njaago. njaago ndeysaan. ayca du ñàkk ni incha allah dinañ ñëw ci loolu bu soobee yàlla waaye tamit di nuyu sunu grand bu baax macha allah grand boo xam ni Tivaouane tey def na fi loo xam ni tey ku ko dégg dina ko rafetlu te it dina ko sant dina ko gërëm muy defkatu lu baax di ki nga xam ni homme social la macha allah ñu koy wax Ahmed Sène ñu ngi lay nuyu di la bëggee lu bëree bëri di la wax lépp loo xam ni def nga ko ci Tivaouane rek ñun teg nañ suñu bët tax xam nañ. incha allahu rabbi jàppal fi nga jàpp baax na te incha allahu rabbi lépp dina baax bu soobee yàlla yëg nañ li nga xam ne mooy ngay def ci ASC yi waaye tamit sunu équipe bu mag bi muy Dames yëg nañ tamit li nga ci def waaye ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la wax merci beaucoup grand merci beaucoup Tivaouane lii la soxla te yaa ngi ciy dox yaa ngi ciy wax yaa ngi koy def kon merci beaucoup ñu ngi lay sant di la gërëm jërëjëf parce que équipe bu mag bi sunu équipe la ñun ñëpp ñun waa Tivaouane acca grand merci beaucoup di kontaan ci yow bu baax a baax di la wax dundal loo bëgg rek yàlla na nga ko am incha allah rabbi bu ko defee Tivaouane ñëpp mën a jot seen wàll incha allah Étoile tamit ñu ngi toog di xaar seen wàll merci grand. acca bu ma jógee ci loolu ñànko tey dama bëgg ñu waxtaan ci théâtre tuuti rek ñànko théâtre depuis kañ nga commencé def théâtre ak lan moo la motiver ba nga dugg ci art ni carrément da ngay def théâtre ba tax tey jii chaque le 27 décembre nga fête sa anniversaire. waaw Assane comme ni ma lay wax rek man nee naa la théâtre maanaam nekkutoon sama optique bëgguma ko woon daal mais àndandoo comme ku si mel ni sama mag Galaay Khalifa ñooñu noonu laa la fekk ñuy théâtre mais bu la daa gis ñuy théâtre damay xool ni ñi li ñuy def dàquñu ma ko loolu ma dugg si théâtre maa ngi commencé théâtre 2021 mais toppandoo ma woon ñànko maa ngi doon joué live bandi affaire comme dof na li mu daan joué loolu laa doon joué agressé ay yooyu noonu mais biñu demee ba 2022 laa commencé ni man mi fa ma commencé toppandoo ñànko ma def ko premier épisode mu dem ma ne noonu lii dama ko bàyyi dama si continuer te maa ngi ci sant yàlla bu baax waaw. loolu moo la motivé nga dugg ci art. waaw looloo motivé ma dugg si art. noonu la ñànko ma bëgg a xam maanaam ba xam jàng nga tuuti art
maanaam jàng parce que artistes yu bëri ak ndaanaan yu bëree bëri des fois dañuy jékki-jékki rek génn gars yi naan kii fu mu jugee kii fu mu jugee ak kañ la doon artiste ak lan moo tax mu dem ba jékki-jékki rek daal di dugg ci aar ni artiste la wala ndaanaan la yooyu noonu. non man jànguma aar man aar damay xool ñi ko jàng ma ànd ak ñoom di xool li ñuy def may jël si ñoom yoon jànguma aar mais ñi may àndal jàng nañ aar parce que tey jii nii boo xoolee damay toog ak Gassama mu jàngal ma xam ma dem fa Babacar Fadera mu jàngal ma xam ma dem si Mbaw mu wax ma xam loolu noonu laay jël di ko dajal di ko def sama bopp bi mais teewul luñ ma wax rek dinaa ko jàpp. kon su ma déggee sa wax bu baax a baax dafa mel ni théâtre sur scène dafa xaw a des tuuti. non des na man xam naa ne des na bu baax ak Pambay tamit maa ngi koy sant bu baax moo ko óol naam tey jii nii bu ñu ñàng ko commencé na drame Pam à cause de Pambay la parce que tey su ma demee bay drame Pambay moo tax may drame. waaw parce que ñànko bi muy doog a ñëw ci comédie lañ ko xamoon ka foore ak bégal jaamu yàlla yi buñ demee tey ba muy joué ay pièces yoo xam ni ku ko seetaan sa yaram dina daw wala di nga xam ni carrément kii message bi muy lancé am na sens. non man parce que damaa jàpp ni théâtre du comédie kese théâtre man lépp loo xam ne aar la rek war nga ko si mën a boole. théâtre war ngaa comédie war ngaa drame te ni ngay comédie noonu nga war a drame man damay comédie damay drame su ma jëlee décision comédie damay comédie su ma jëlee décision drame damay drame boo yaa ngi nii saa yu ma nekkee Tivaouane production bu ñuy drame damay teg comédie bi ne le daal di drame. di kontaan ci yow bu baax di bëgg ci yow. acca damay daal di ñëw ci ndaanaan bi ñu koy wax Ndiago macha allah nee naa leen bu ngeen ko bëggee suivre da ngeen dem benn série bu ñu naan Kër gu mag ah Kër gu mag toj nga wax de. bàyyil tooj waay Assane yaay borom kër bu mag mais Assane ñoo ngi lay siyaare di kontaan sa jëm ndaxte ñànku moom daanaka dama naan le 27 moom ñànku du ci dara le 27 sunu bis la kon tey jii nii ñun buñ su defee dañ cee war a def buñ ci deful dañ cee war a def di ñaan képp ki nga xamante ne artiste nga fii ci biir Tivaouane di ñaan sa teewaay foofu noonu nga xamante ne le 27 fee ci bisu ci programme bi waaw parce que bisu waa Tivaouane la bu nu génnee doona war a génn bu nu génnul doona war a génn di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw te xam ne daal bisu du yomb daal. réaction bi sa digganteeg ñànko depuis kañ. ñànku maag moom suñu ànd daanaka mën naa wax ni yàgg na yàggut parce que boo xoolee maag ñànku yàgg naa koo xam waaye 2024 bii la ñu miinante sama diggante ak moom yàllaa ko dogal moo taxit jamono jii nii 24 heures sur 24 maag ñànku dañuy ànd wóor na alquranul karim bu nuy waxtaan dañuy maag moom bu ñu toogee di waxtaan dañuy mel ni ay at li ci ginnaaw lañu xamante wóor na yàlla. waaw ba ci dem naa ba dégg ñu naan temps yi ñànko Ndiago la jël des fois damay gis ay spectacle yoo xam ni sax da gars yi dañuy estati ni ñànko ak Ndiago ñoo ko doon jee. waaw ñuy wax loolu noonu dañ leen di bàyyi ñuy wax ñun dañ leen di bàyyi ñuy wax waaye sama diggante ak ñànku danoo war a ànd rek yàlla daa dogal ni danoo war a ànd ñuy ànd waaw te bu soobee yàlla suñu borom nañ toog di seetaan mag ñànku suñu ànd ci luñ ci programme bi defagun ko waaw. kon daal le 27 incha allahu rabbi la Ndiago la nit ñi di xam ni Ndiago am na lu muy jëriñ ñànko. barki Seydina Mohamed laa la jiiñal le 27 xam nga nee naa la fi ma ne la le 27 ñun duñ ci tubéy caaya lan si waaye le 27 la ñuy xam Ndiago dëgg fi mu féete ñànko. incha allah le 27 ak jàmm di ko yëgal Sénégal gépp di ko yëgal waa Thiès waa Mboro ñëpp na ngeen ñëw kër xaali lay amee ba tey. waaw kër xaali lay amee. kër xaali lay amee na ngeen ñëw yéen ñëpp waaw bi mooy 2e édition bi daa mel ni. waaw bi mooy 2e édition bi. léegi fan nga jëm ak waa Tivaouane ci 2e édition bi jàllee. non 2e édition bi moo xam ne laa ko tuddee. Dakar na door paa. Dakar na door paa nga ko tuddee amoon na fi. waaw léegi gars yi kenn waxatu ko moom laa tuddee bii di ñëw. ba xam la moo tax. damaa see am ay nawle yu bëri yoo xam ne dañoo war a ñëw man yàlla damaa natt loo xam te ni naam ka ni xaw ma waxin. loolu dëgg la mais de yàlla damaa boole ay wóolale. man aw ma problème àdduna mais yàlla boole na ma ay xarit su ma nar a dem ñu ne ma gànt am na fa ay nit mënoo dem Tivaouane gi place au place artiste dëgg la nag yéex naa leen a xam mais bi ma leen xamee amoon naa si ñoom njariñ am na ñoo xam ne sax dañ may xëcc di ma conseil naa booy defal nii boo defee nii day baax ñooñu dama leen sant bu baax mais anniversaire ren bi dafa am ay surprise yu bëri. c'est que daa bokkut ak daaw. surprise. maam daaw comédie la woon rek. waaw daaw 100% comédie la woon gars yi ñëw ruube affaire yi jaxasoo mu neex. ren nag mooy loolu ren nag. lu mu laaj ren daa am ñaari arrêt
waaw premier arrêt bi. boobu moom maam Baara Mbaye spécial la. 20h ba 23h. kon programme bi su ma déggee sa wax bu baax dafa mel ni tànn béer la ak spectacle théâtre. waaw loolu la parce que dama am ay nawle fecckat ñoo xam ne maa yàlla damaa boole ñoom yàgg na te ñooñ faaw mu wan leen àdduna bi ànd am na lu muy jariñ ba nga xam ànd am na lu muy jariñ ñun nañ ñëw le 27. parce que ñu bëri ñu ngi naan man ñi am na ñoo xam te ne man damay dégg naa si ay nit ñu naan booy bi àddunaam dafa yàq parce que léegi day topp ay booy yi daa sànku léegi dégg naa ko wallaahi man anniversaire bi nekkatul sama anniversaire de anniversaire waa koñ ba la parce que xam nga moo tax wallaahi azim damay xëy suba yeew maire naa ma waaye sa xew mi xanaa ñëwagul ba léegi mel ni léegi mu ñëw kon xam nga kon affaire bi moomatuma ko te pourtant dama doon tàndu rek di xool ba xam dinaa réussir mu réussir. kon ñaan nga yàlla di ko féete ba ñuy dem grand théâtre di la fekk. incha allahu rabbi xanaa sama bakkan sax bu demoon dinaa bàyyi ñoo xam te ne dañ ko eggale. gars yi li mën a ñàkk parce que mbir mi mbiru artiste la te ay comédien laa toogal kon lii mën a ñàkk nga ni bu sa bakkan bi. maam su ma deewoon le 27 su ma dee jour le 27 gars yi dañuy randal dëj bi dañ koy fatt boor def anniversaire bi eggal dëj bi maam ñaar la ñuy boole rek message la rek. dina jamono la rek. te yow loolu def la dara. dafa mel yow bañ dalee ànd ba tey ba ma xamul ba léegi nii waroo maa xam maa asame man àdduna bi ma nekk nii maam dara kii aw ma benn stress àdduna. léegi programme bi day am entrée wala. chaque jour gratuit la. comme ni nga ko defee woon daaw. ñëw toog seetaan reetaan ba dee dem tëddi. ñaa ngi ko kan moo nekk sa ginnaaw parce que lii yombul nga dem louer matériel louer ay barrière louer ay chaise pare fay tëggkat pour mu ñëw indi ay sabaram ñaa ngi ko am na ku nekk sa ginnaaw. barki Serigne Babacar si amul kenn ku nekk sama ginnaaw naam ka nag am naa ay xarit yéen moom kenn dina wax ñaa ngi ko ak Tafa Ndaw naam ko bañ xamante yàggul anniversaire lañ xamante mais maa moom dañoo yàgg maam lycée la lycée du fecc lycée mu boole ma ak sama beneen doomu nday muy Tafa kooku moom sama nawle la. amul kenn ku la woo ci ruq di la compal. non man affaire kenn ma compal man lépp lu ma am maa ko ñàkkal sama bopp. man damaa rusas dem sax nit ki may ma def lii xanaa sama yaay moom dama ko sonal lu ma kii dama naan ko force danga may jox lii daaw gisoo nga ni mu demee sax daaw am na ñoo xam ne dañu leen a jox ne am joxal ñaan ko ñu nax ma mais damaa aju rek te teewul daanaka mu réussir yërelu ma si kenn maam Tivaouane dañoo war a def leen ñun artistes yu ndaw yi la ñu war di jàppale bàyyi ñun fuñ génn dañuy Tivaouane la ñuy représenté ni football bi di représenté Tivaouane noonu la aar bi di représenté Tivaouane te gëm naa ne sax aar bi li muy représenté Tivaouane moo ëpp ana yeneen booy waruñoo dem lan festival kañ le 30 décembre est-ce que kenn jàppale na leen boo demee si autorité yi la lañ lay wax maam yow da ngay war a yónni si autorité bi mu war a àgg du àgg gars yi ko war a àggale amuñu yéene àggale ko te fii autorité buy mitin par force di nga woo artiste mu jàllale la sa message. waaw ma gis ni loolu dafa xaw a sooxe biir Tivaouane muy artistes yi kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci Étoile TV Sénégal te yàlla may leen doole may leen kattan pour ngeen jàppale artistes yi ñëw leen ngeen jàppale artistes yi bu baax a baax surtout artistes yi ndaw yi nga xam ni ñoo toll ci buntu aar te di ko doxal di ko dox mu lancer message bu am solo nag ñu ngi jëm festival le 30 incha allah rabbi dama bëgg rek lu ci waayam ngeen ñëw daal di jàpp ci artistes yi waaw su ma ko waxee samay mbokki artiste laa ko waxal waaye tamit su ma ko waxee sama bopp laa ko waxal ndax artiste laa des fois ngeen gis ma ci image yi mooy loolu ñaa ngi ko su ma jógee ci loolu damay ñëw ci sa digganteeg fecckat yi ak tëggkat yi parce que ñaa ngi ko des fois gars yi dañ naan décorateur nga ñii naan tëggkat nga ñii naan théâtre kat nga. waaw man loolu douze métier la man tey boo amoon mariage mën naa ko décorer ba mu àgg loolu Pambay moo ko def si man naam que ni moom tuuti na loolu mais loolu xam-xam boobu moo ko may si man gis nga Pambay ànd nañ dem décorer ji mu am xew barke yàlla ñu ne ko ñaan ko boo ko fa bàyyee da koy yàq pourtant daa dem ma def ko man ak Baydam te ñu ñaan ñëpp ay comédien lañ ak Gallo Pël mais dañ ko defar ba mu rafet te boobu moom bi mu ñëwee daa kontaan. pourtant ay artistes kese nga ma limal. waaw parce que ñun ñooy ànd suñu biir amuñu ñu nëbbante cadre tëggkat yi nag moom ñooñu yàllaa ma boole ñoom nee naa la Tafa Ndaw yàllaa ma boole ak moom barke Rasulullah Tafa Ndaw dañ daan nekk lycée man ma war a dawal moto nat du ma yor moom mu ñëw jox ma 1000 francs ni ma yóbbu ma lycée de téye ko te dama koy téye balaa ma ko gisaat day yàgg te teewul wóola la boobu mi ngi ànd ba léegi. da nga am lu jafe ci artiste muy maanaam fecckat bi tëggkat bi waykat bi ñëpp la bëgg. parce que man dama leen di bëgg maanaam man nga nekk fecckat rek nekk tëggkat man damay par force damay ànd ak yow parce que xam nga la aar la naam que ni ñaan ko mi ngi théâtre mais après daa war a mën a fecc bu waree mën a fecc normalement daa war a mën a tëgg
parce que lépp aar bi la rek tey jii ni man suñu demoon ba ñàkk mi ngi tëgg la lañu dañ may jël di ma fay comme ni ñu fay tëgg kat may tëgg kon damay ibbi sama groupe ñàkk mi ngi fecc boobu moom mooy dëkk bi toj na ñàkk mën na fecc mooy dëkk bi moom toj na. Badou. waaw dak yàlla baal mbay. kon fecckat yi day xaar. billaay ñëppay xaar mais fecckat yi fecckat yi yàlla damaa nattu dëgg la nag. yàlla nattu na ma mais damaa nattu ñaar. kenn ki nag moom non kooku moom barke rasul dama koy sant quoi muy kan Tafa barke rasulaay sans caaxaan. Tafa VIP. moom damay conseillé man damay toog may wax loo xam te ni naam dina ma ko wax nii may mbalak mais su ma yeggee sama gaal damay si bàyyi xel barke yàlla. waaw di ko nuyu bu baax a baax ndax xale bu am jom xale bu am fulla am personnalité ci boppam boo ko gisee da nga koy naw lool ba tax na képp koo xam ne ni yaa ngi biir Tivaouane tey dund aar da nga koy jox respect jox ko cër ba mu mat sëkk fii ñu toog nii mooy place am waaw muy cosmétique VIP nan la nan la tuddati tur bi VIP Sensé waaw comme ni ma leen ko waxee rek fii ñu toog nii mooy bërëbam ñu koy wax VIP Sensé nee naa la boo bëggee sañse lu mu mënti doon jean ay dàll nee naa la ay body ay t-shirt lépp loo bëgg boo ñëwee fii di nga sañse ba doyal fii ñu toog nii waaw mi ngi nekk ci route nationale bi dend ak neex soow bi nga xam ni mooy jaay waa déggoo neex soow. non moom sans bigit bi rek dina moom yàlla da koo may benn affaire boo xam ne logam la si moom booy ànd ak moom far foot da ngay sañse parce que moom li muy sol yow booy ànd ak moom te solo comme moom gars yi comme duñ la naw comme moom. Tafa amul képp ku muy àndal si àdduna te doo sañse xanaa man dof te man sax yi daay damay ànd moom mënoo booy li nga sol ni ba demal xool leen la sol ma dem soli ko. merci beaucoup Niango di kontaan ci yow bu baax a baax Tafa nit ku baax la te buñ dee wax ci moom xam naa ne duñ fi jugee te dañuy war a waxtaan ci la 27 incha allahu rabbi le 27 damay ñëw ci Ndiago daaw ñu gis ni barrières yi def ngeen ko mais teewul organisation bi dafa des ren est-ce que waaj ngeen organisation bi. nee naa la bis ba. fu mu nekk nii bis ba ñun doon too pare démb tey soog a ñëw fu mu nekk nii kuy waaj jamono jii nii bokkatoo te nit ki nekk boo nekkee ci mbir programme bi def nañ première édition bi d'accord gis nañ désordre yi ci am waaye ñun bu ñu sañoon suñu léppay baax ren gii bu soobeel suñu borom suñuy organisation dinañ ci teel a jóg di ñaan yàlla gone yi nañ teel a génn te xam ni programme bi du yomb incha allah te ñaan nañ yàlla. première édition bi def nañ ko fi Tivaouane deuxième édition bi ñu fas yéene koo defati fii Tivaouane kër xaali gii troisième édition bi ñaan nañ yàlla def ko Grand Théâtre mbaa Daniel Sorano. ni ngay waxee nii dafa mel ni da nga gëm sa bopp wala da ngeen a gëm seen bopp sax laay wax. maanaam ñun danoo pare Assane balaa nga xam ne danoo pare le 27 nga ñëw ñu fas yéene samp suñuy jaaj. wallaay ajiam maanaam bis bi. kan moo nekk seen ginnaaw déemo. déemu ko Niango waxuma ko waaye yow di nga ma ko dee. Assane Niango wax na la ko fi léegi waaye moom sama waay la amuñu nëbboo waaye Assane ñun dañoo gëm suñu bopp ñun suñu ñàkk lu ñu meew wóor na Alxuraanul Karim dara duñ ko me parce que xam nga lu tax loolu Assane ñun dañoo sonn artiste Tivaouane yi boo leen santul gërëmoo leen wóor na Alxuraanul Karim waroo leen xas parce que dañoo sonn Assane milieu gi ñu nekk nii gënuma la koo xam nga ko bu baax. nan nu dimbale loolu laa am ci li may wax nan nu dimbale. baax na incha allah ba le 27 incha allah rabbi nee naa leen le 27 dina nooy waaye tamit dina neex ndax 100% comédie la du ñàkk ni incha allah bébé Assane dina teewaat foofu noonu ndax moom ay surprise rek lay dikkee. ayca Niango ma dégg ni daa am ay surprise doo ma ci dee benn. waaw ren ak daaw moom wute na. waaw da nga may dee ci surprise yi benn. non loolu du ma la ko dee dama lay bàyyi ba bis ba. da nga koy denc ba la. su ma la ko dee nii da nga koy waaj day nekk sa xel mi de tërë parce que da nga naan le 27 mi ngi waay ñëw surprise bi waxoon nañ ma ko xam nga bu ñëwee loolu du baax. waaw dañuy bàyyi benn rek nga ma ciy dee rek garaawul man du ma ko wax kenn. non bàyyi la noonu rek xam naa ne nañ jàll si leen bàyyi loolu mu teg. nañ bàyyi mu dig mooy loolu. loolu nga gis. waaw ñu ñëw ci wàllum parrainage yi ak marrainage yeeg yooyu noonu ba waaj nga ci bu baax. waaw ba léegi nii nag demaguma si kenn ni ko dama laa dee à part sama xale yoo xam te ne koñ ba lañ nekk te dañ maa bëgg. Niango nag neexul ba neexul mi da ngaa gëm sa bopp. waaw joxagoo ci kenn joxagoo kenn parrainage. parce que maam damaa xam ne man fu ma dem ni la diw lii laa la jox danaa ma indi dama ko mérité loolu la lay wax aw ma sens interdit fu ma dem dañ naa ma jëlal man loolu may nañu ko su ma duggoon kër xaale rek kër xaale mën naa parrainer lépp kër xaale te yow ñëppay ñëw. ma gis ni ci nawetaan yi sonn nga trop ci ASC bi loo leen naral jour boobu. waaw dama leen di wóor ñu ñëw sut ASC bi parce que xam nga ku ñu dem ba fal la président supporter
kon am na lu ñu la dig man tamit noonu laa leen invité man bàyyiwuma kenn si ASC parce que ñun penc lañ dëkk moom la ñu tiitaroo moom la ñu sagoo vert blanc bi dañuy bañ ma daanu suñu drapeau la. ma gis ni programme am na ñu bëri buñ koy def xaalis a tax mais yow seetlu naa heure booy wax da ngay wax mais doo ci boole xaalis doo ci boole dara. non man def ma ko ngir xaalis dama koo def ngir bégal sama waa koñ dama koo def ngir waa koñ bi li ñu daan wax naan booy bi day génn di taxawaalu ji ak 2 heures gi ma leen daan romb di gàddu sama saak di dem fa laa daan dem loolu ban njariñ la ma daan am ak booy yi nga xamante ne damaa nekk ñoom si arrêt bi ñu daan wax man daanu ma liggéey damay jël sama moto bi dem répété ji topp théâtre yi nii dama leen wan loolu lan la ma jariñ yaa leen Kër Xaali avec waa Type Art production maanaam leneen lay doon léegi nekkatul ñàkk Type Art production la. loolu tur boobu moom kañ la fi. tur ba leer gars yi ma si dugal. ñoom jaago ñoom Pambay ñoom Ol gars yi ñoom indi foofu ni ma léegi war ngaa dépassé niveau boo xam ne ñànk rek la ñuy wax ñëwal nga bokk fi ñun damay théâtre damay drame. kon daal bu bés baa nañ xaar théâtre comédie dinañ xaar théâtre drame. lépp la ñuy xaar. maam fecckat sax ñoom dañ ko pare maam fii ñu toog nii maam dama la koy wax nii rek nga xam mais saa waay daaj ne lu bees sax. ñëw gu ko ba léegi nii. ah waaw dama ko wax mun ma du ma ko ñëw damay bàyyi ba le 27. moom Tafa. te nag gor sa wax ja gor sa wax ja daaw daa gàddu saak ñëw naa maan ay noo damaa waroon dem Sidi Yaxya laa waroon fecc ren nag gore maam nit dangay gore baal ba mi gën Sénégal maam ñun li ma suñu problème. c'est que maam affaire yi li tax mu neex mooy maam da ngay tooñaale quoi ba loolu ma neex si yow. waaw damay tooñaale xam nga lii bu duggee si affaire bi dinañ ne ah sa waay kat laaxoon na ma si affaire bi xam nga am fulaa fayda dem bàyyi am góor ñëw nag maam bàyyiwuma kenn muy Tafa muy Jibi Kayta fecckat Fëri Mbaay moomu booy bàyyiwuma si kenn. ku ci am programme zie ji noo koy def. barke Rasulaay su ma déggee ñu ne ma Jibi tey jii exemple le 27 jot ñu ne ma Jibi Kayta mi ngi joué mariage fële ne dama ko dem yàq parce que damay dem xeex fa mu yàqu mu ñëwaat fi sama égal sama fi wàññi ma dara. mais Ndiago saa li mu wax grave na maanaam gis nga boo gisee xam nga ci ban cadre lay waxee. parce que boo xoolee ñànku moom gars yi ay gaayam lañ. ñànku ñëpp la. te boo xoolee ñànku sax day xewle sax laa lay wax nii de ah Tafa xewle mu bàyyi lu mu xewal mu dem si xew-xew Tafa. kon moo taxit ñànku bu xewee ñëpp danoo war a bàyyi seen xew-xew ñu dem si xew-xew ñànku ci côté boobu noonu lay waxee kon tey jii nii gars yi artistes yaaw ni le 27 ñëw na le 27 ñëw na. ayca mi ngoog le 27 ñëw na macha allah di kontaan ci yéen di bëgg ci yéen waaye nee naa leen émission bi day xoromu day neex waaye nag dama bëgg gars yi am luñ ma cofal tuuti rek bu ko defee ñu daal di tàggatoo ba beneen yoon incha allah rabbi waaye le 27 nag du yomb bëgg naa tamit ngeen ñëw waaye gars yi dama bëgg rek ngeen am lu ngeen ma jox. loo xam ni bu ko gars yi seetaanee le 27 dina ñëw. non ma xamal laa si doole. mooy waare ba parce que ren dañ ma wax ne ma anniversaire bi. daa mel ni programme yooyu may leen noo yéen jàppale ñu organisation bi rek surtout cadre autorisation bi di sant préfet bu baax ba yàlla damaa yombal liggéey bi xam nga ma soo ñëwee boo ñëwee jaaral si diw mu lijjanti la lépp mu mat barki Serigne Ba dama koy sant bu baax mu yàgg ci waan parce que loolu ku soxor loolu mënu ko ku baax mu mën loolu mi ñuy taxaw parce que mi ngi bàyyi xel ñun artistes yi di ko sant bu baax gars yi nag moom dañuy wax naan neetaane nii non daa bëggoon affaire yi daal rek suñu nawle la mooy loolu. ayca préfet ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm bu baax a baax parce que bu ñu demee tey ba ñun artistes yi di organiser ci dëkk bi muy neex mën naa ni lépp ci loxoom la tege te it lépp moom moo koy doxal autorisation bu la ko joxul doo def programme kon di ko sant di ko gërëm di ko wax ni ko artistes yi nag ndaanaa ni nag ñu ngi nii biir Tivaouane te saa su ne dañuy def programme waaw saa su ne dañuy def programme yow nag yaa am problème yow mi ñëw ba Tivaouane doon fi préfet ayca gars yi lu ngeen may. ñànku Tafa dégg naa daa tijji boutique. waaye maanaam xam nga la may problème biti dañuy jaay yële waaye bàyyiwul dara bu jaay yële bu jaayee yële gàmm ñëw day jël yële yëpp lancé ba mu jekk denc jaay ndox. waaw man ñànku man place Tafa ku ne di ma naan Tafa yëre lay jaay. Ndiago indil ma Ndiago laa soxla. ku ne di ma naan Tafa yëre lay jaay ma dem ci buntu Fala ba place fekk fa géej man loolu lu mën a nekkee. maa ma lay wan nag événement géej gi kon moo ñëw wenn déggul li ma lay xanaa ba dañ ci bàyyi xel nee na la bu gàmm gi ñëwee day jaay yëre yi denc comme que ñëw nga si buntu place fekk fa géej jàpp ni géej gi événement géej gi moo jot affaire bi temps la rek
lépp temps. Tapha nag il est temps mu wax nu lu mu bëgg. même saa yi lenn lekk mooy catam lenn lekk mooy catam même dafa teg ni wërsëgu yàlla yëpp mooy bolom nañ bàyyi benn bi sax. mooy yoon. maam mi jaay yéene neen fi jëlee bàyyi yow nga jaay géej gi man ma jaay ndox. affaire bi du dox. kon léegi xam nga nu ñuy def saa yu tijjee ñu taxaw fii bu ñu fi dem nan toog fii saa yu ñëwee ñu wax ko suñuy ñetti dëgg. ayca gars yi merci beaucoup di kontaan ci yéen bu baax a baax di fekk ci yéen ñii yëpp nañ tafaare Tapha VIP di kontaan ci yow bu baax di fekk ci yow gars yi yëpp nañ la torop nag yëpp nañ la torop. léegi maanaam ayca li ma si yokk rek leen la mooy waa Xombal waa jam ñaajo daaw ñëw nañ fi neexal ko ba mu neex. non ñooñu samay nit lañ maam ñooñu dañ maa defal lu kenn defal lu jëlee ma teewaan yóbbu ma Xombal téye ma fa ndax ma topp aar ñooñu du ma leen fàtte fenn waa jam ñaajo nag moom waxaale wu ma leen moom ñooñu moom samay mbokk international waa kër Bakar ñoom May ñoom Tafa benn bàyyi ma si kenn gars yi nañ ñëw Tivaouane si programme bi du sama programme man ñaa ko de programme bi ñëpp la barki yàlla man li ma bëgg ren ji yàlla na ma yéex yàlla may de mooy fecckat yi nañ ñëw ñoom ñëpp. troupe théâtre yi ñan nga invité pour bu ñu ñëwee presté. waaw ay invité naa ñoom Mbaw. 7e gare. waaw 7e gare foofu moom suñu groupe la. maa fekk Tivaouane xam nga la may problème danga naan invité naa artiste yëpp ba xam nga ma tax. ndax ci troupe yëpp nga bokk. bu ma nee 7e gare bokkuma fa laa bokkul. Sob seen yaay. yaa ngi ji maa ngi ànd ak gars yi. Clé de Lune. maa ngi ànd ak gars yi. GP waaw GP. maa ngi ànd ak gars yi. ak waa Étoile. maa ngi ànd ak ñoom tiktokeur yi nag moom bàyyi ma kenn gars yi sama gars yi tiktokeur yi ñoom jili gars yooyu noonu bàyyi ma si kenn gars yi nañ ñëw anniversaire bi seen yëf la bilaay walaay damaa bëgg mu neex am ambiance mu jeex déwén ñu préparé leneen waaw gars yi yéen ñëpp nag incha allah maa ngi leen jox rendez-vous le 27 incha allah day neex. ayca gars yi mi ngi noonu Ndiago yow it looy tàggatoo ak nan la ñuy waajee le 27. gars yi ñëw nañ ñëpp di bëggewaat ñëpp di kontaan ci waa Étoile bu baax a baax kon gars yi comme ni ko ñaa ko waxee rek woo nañ ñëpp képp kuy artiste ak képp ku dul artiste woo nañ ñëpp le 27 incha allah dina neex te dina yëngu bu soobee yàlla suñu borom. mais waxtaan bi li mu neex maanaam dégguma benn yoon ngeen ni woo nañ autorités yi te autorités yi Tivaouane lañ dëkk day jàppale artistes yi. benn autorité laa woo sama man kenn rek laa du autorité sax muy Fathiès kooku sama yaay la maanaam Fathiès tegal na yére olof bu nekk suñu kër sama banaa boo ubbee yére olof boo fekk Fathiès moom ma ko ñëwal gratuite ndax wóoroo la gëm nekkoon ak sama papa loolu kese moom lay laa woo yi ci des ñëpp baax na dañ lay wax tey suba tey ba kañ. xama jël micro balaa ma wax deli nii la ko yàlla bindee te ma wax deli ayca soxna Fathiès ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di la nuyu lu bëree président moom ni su dama ko fàtte woon mooy président équipe bi peñ daa géddoon ñëwaat moo tax ma fàtte ko dem ko fàtte waaw daa géddoon lan daa demoon ñëwaat ay bi la géddoon wala équipe bi doon soob da napp gars yi di xool xam lañ koy wax mais xam ne peñ daa neex ku dem yaay ñëwaat loolu lañ fa teg règlement dem ñëwaat la moom maa ngi koy sant sama nit la di ko nuyu bu baax a baax ndax moom yëg nañ lim def ci lamb Tivaouane ba tax tey jii nii sunu lions yi sunu lutteurs yi nga xam ni ñu ngi fii nii biir Tivaouane macha allah di dem di bëre ji feneen ak feneen di yóbbu seen licence ak seen lépp te duñ ci am benn problème di ko sant bu baax di ko gërëm waaye tamit di bëggee Mara di bëggee tamit Pape Seye borom lamb ci Tafa di ko bëggee tamit bu baax a baax di wax gars yi kontaan naa ci yéen bëgg naa ci yéen. parce que nee na anniversaire bi. émission bi du jeex dégg ngeen. anniversaire bi anniversaire Faye moom nee na yëre yi place bi benn bu nekk laay sol par premier sol lépp gratuit la ba. yow yëre yi nekk fii yëpp da nga ko mën a sol. mais ki xanaa yëre yi nekk fii mënoo ko sol. non boole wax may en wóore en bala. waaw léegi bàyyi ma jeexal émission waaw na jéem a gars yi ba am leen. ayca gars yi mi ngi noonu. di kontaan ci yéen di bëgg ci yéen di kontaan sama cadre yi ndongo bu waaye nag di kontaan bu baax ci Cheikh Thiam borom lumière yi borom son yi. macha allah Cheikh bu ko fi nii Cheikh Thiam moo woon ne ko foo ne mun ma maa ngi ni Carrefour ba pare ma dégg gars yi naan oh la baloo de ma ne ko waa Cheikh Thiam kooka la mun ma noo ma nga biir esat te njëkk mi ngi esat léegi Gassama yi fi Gassama mi ngi Cheikh Thiam Gassama léegi daa am jabar ba nañ ana tuddoo ñun boo waxee mu ne booy du ma seen morom jeex na jaay ko tisi la noonu mi ngi noonu loolu mën ta ñàkk di ko sant bu baax a baax moom Cheikh Thiam waaye tamit di sant Gassama suñu réalisateur bu baax a baax nonga mub Séri Maguette ay ca mi ngoog kontaan naa ci yow bég naa ci yow macha allah waaye nag sunu grand bi nga xam ni macha allah moom defkatu lu baax la di def social ci dëkk bi kontaan nañ ci yow bég nañ ci yow yëg nañ ni nga def ca jumaay Pam Dia
macha allah loolu tamit kontaan nañ ci bu baax a baax di ci bég bu baax a baax suñu grand maître ñu ngi bég ci yow di la wax à tout le temps nag di la wax à tout le temps nag étoile mi ngi toog di xaar acca mi ngoog wasalaam gars yi 27. acca le 27